donc mélange joolaa bu jugee Tëngéej quoi donc voilà njaxas la donc mooy Purpose mooy sama vrai tour mais su ñuy wax sama turu artiste bi ma depuis sama groupe mooy The Writer Writer mooy sama turu artiste Purpose bi bokk ci woon Purpose bi ma commencé def carrière solo en 2005 2006 après sama groupe lañ ci rajouté du man sax maa ci rajouté mais gars yi ci rajouté sama copain yi mën a àndal donc ñu rajouté ko ci parce que à la base Writer rek laa doon wax quoi bu nekkee sama groupe message la woon yow boobu lañ période boobu lañ xamante boobu tu travailles pour Nescafé à l'époque parce que Writer moo nekkoon sama tur sama groupe message sama groupe message la tuddoon donc man maa nekkoon Writer bi ci biir parce que j'étais graffiti artiste en même temps quoi donc moo tax aspect writing da ci yàgg te ba pare c'est un nom que je portais fièrement parce que sama prof à l'université monsieur Ly moo ma ko joxoon mu ne ma xam man j'ai toujours adoré l'écriture sous toutes ses formes nag de la calligraphie à l'art visuel à la poésie au roman parce que loolu laa jàng j'ai une licence en lettres modernes donc moom moo ma doon wax the writer donc te xam nga hip hop dafa am li ñuy wax agrammaire donc dañuy jël li nga xam ne ñëpp xam ne ñi lañ koy bindee ñu bindee ko neneen donc writer ñëpp xam ne WRITER la man ma def ko WRITH donc loolu mooy Purpose de Writer maanaam Paul Picetty Sagna l'écrivain loolu mooy tur bi. Alors mais pourquoi le gars yi dañu gis le prénom catholique en fait wala chrétien comme on peut dire parce que tu es issu d'une famille chrétienne wala dañ ñoo la yar. En fait je suis issu d'une famille à la fois chrétienne et musulmane. man dama koy à chaque fois yow yaay dialogue islamo-chrétien ko maa ngi nii mon fils s'appelle même sama doom tamit en fait dafa am turu musulman am turu chrétien parce que sama famille chrétien ñu ëpp sax musulman yi donc c'est xam nga loolu moom Sénégal la am saa ma demee voyager si ma waxee sama tur dama naan my name is Paul Picetty Sagna my name is Paul and I'm a Muslim gars yi dama loolu mënul nekk parce que man leen am from Sénégal laa jógee donc mu nekk un naki boo xam ne suñuy maam ñoo ko liggéey mu jaar suñuy baay ba ak suñun nekk loo xam ne vraiment dafa bokk ci socle li bokk ci base yi nga xam ne moo tax Sénégal différent le Sénégal est un pays à part lu borom moo ñu may loolu daal donc mu nekk lu rafet tey ba ma juddoo dañ ma yëkkati may ma sama ndijaay mooy sama turandoo Paul Picetty mooy berger national renouveau charismatique moom moo ma yar donc quand j'étais gamin même en étant musulman je passais plus de temps à l'église qu'à la mosquée tey jii Saint-Pierre paroisse Saint-Pierre de Baobab dama doon nekk église tellement que Père Yves-Marie Fradé xaw ma sama génération nañ ko xam moo fa nekkoon benn prêtre la boo xam ne français la bu fa nekkoon dafa demoon ba mujjee gisu avant mi def messe bi sax day jël ay hostie dencal ma ko parce que xam na ne dinaa lijjanti ba xam fu hostie yi nekk parce que man dama koy dem sàcc yi comprends nga donc je passais tout mon temps à l'église donc ça m'a permis aussi ma am ouverture bi gën a mag ci àdduna parce que dama jàng alxuraan j'ai lu la Bible donc dafa ma gën a jox envie gëstu gën ma jox spiritualité gën ma xamal lu bëri ci àdduna donc pour man c'est une chance laa am ba tey jii nii su ma demee quand je suis à Baobab à la maison parce que j'ai grandi là-bas j'étais le seul musulman de la maison donc et su heure julli jotee dañ may ñëw yee si et jugal dem julli ji comprendre nga donc feetu weeru koor su jotee maa doon gën a neex weeru koor parce que su ma ko ooree ba ngoon sama cousin yi fa nekkoon ñoom maa ak sama grand yi ku ci nekk su wàccee day indi ndog bu spécial maanaam kër gi ñëpp j'étais le plus jeune j'étais le seul musulman donc su weeru koor jotee chaque ndogu su jotee maanaam ndogu roi laa doon am sama cousin yi suñu jugee wàccee liggéey parce que sama cousin yi ñoom mag lu bëri quoi suñu wàccee liggéey dañ may indil ndog sama turandoo da may jox ndog donc maanaam dama daan teg ndog yi ba mu jigéen pour mu génn di ko may sama copain yi ci biti te ñi nekk ñi ma doon indil ndog yi yëpp c'était des chrétiens donc pour man moo tax man la ñun Sénégal xaw ma amaana parfois xam naa ne xam nañ ko nag quoi xam nañ ko mais c'est un acquis boo xam ne loolu war nañ ko sàmm bu baax a baax parce que bokk na ci li nga xam ne moo tax dëgg la alors mais juste après ñu continuer ba ci même lancé bi ba léegi mais Purpose tu as aimé la lecture après les études wala moment bi ngay jàng sax da nga bëggoon lecture. J'ai toujours aimé la lecture franchement en fait j'ai été éduqué comme ça sama turandoo bi ma nekkal suñu nekk mosul am télé ñun télé moom mosul bokk suñu affaire donc tey jii soo leen koy wax may seetaan sax xam naa ne xam nañ ci dara man ak moom suñu nekk moitié la bi ay livre la woon beneen moitié benn bokk na
ki nga xam ne moo ngay maanaam da ngay am maanaam là il y avait la philosophie il y avait des encyclopédies il y avait des livres religieux il y avait la théologie maanaam ci kaw dama doon am Coran bi am Bible bi am Coran bi wax donc ci biir léeg bi donc ba pare su ma doon ñëw à Rufisque sama papa moo nekkoon gardien au stade Rufisque donc à la maison aussi on n'avait pas de fête donc maanaam seul échappatoire bu ma amoon c'était écouter de la musique parce que mon père il adore la musique donc c'était écouter de la musique et lire donc j'ai toujours aimé lire loolu moom ba léegi si kii ma xaaral ma war la tuuti gis nga yeneen gis. alors yeneen gis. waaw c'est document maa ngi gis bagage yi. voilà donc ba tey jii sama copain dinaa ma dama xaar parce que ba léegi mënu ma lire ak téléphone comme e-book yeeg yooyu noonu mënu ma ko lire ak téléphone moi je préfère un livre en papier me plonger dans mon livre parce que bés bu parfois li ñu dul jël sax rek mais soo si jëlee temps di nga dem ba sax maanaam moom moo lay gënal sax nga seetaan film wala nga def la parce que lire un livre pour moi c'est une aventure quoi aventure humaine la da ngay en fait tu fais le tour du monde sans même quitter ta chambre quoi donc pour man moom dama koy recommander parce que dama gis de plus en plus les gens le visent plus parce que voilà technologie moo demee noonu xanaa bi bëreetul mais lu am solo. dafa mel ni fi nga nekk réseau bi day xaw a déconner ah je t'entends mal en fait. ok c'est que man maa dindi sama écouteur rek de. je parle directement nii ci téléphone bi yaa ma dégg. waaw instant bi image nice mais voix bi moo xaw a faible tuuti en fait. ok kon xaaral ma yokk son ba mu sës ma jege téléphone bi. waaw léegi yaa may am nii. waaw maa ngi koy am waaw bu baax waaw. kon baax na dafa maa soroon téléphone bi. ok. yes. donc mu nekk loo xam ne aussi lu nice la parce que déjà dinañ ñëw ci kanam gis nañ ne aussi lecture boobu dafa feeñ ba ci sa œuvre musicale et tout mais bu ñu ñëwaatee tuuti les études lan moo la bàyyiloo jàng. jàng waaw en fait bi ma paree sama licence dama def une année de formation Sup Info. boobay moo dernière année bi ma jàng c'était en 2007 donc bi ma parce que xam man moom je dama doon liggéey en même temps di jàng di jàngaale donc su ma liggéey jee parce que j'avais pas nekk juddoo ma ci famille boo xam ne am nañ doolewu fayal ma étude supérieure donc maa doon jéem a ñafal sama bopp donc sama koñ man comme je faisais de la peinture dama doon décorer ay télécentre di décorer ay salon de coiffure ak affaire yooyu noonu léegi li ma ciy am moom laay dem fayee léegi en 2007 j'avais l'opportunité d'enregistrer de la musique d'aller dans un bon studio quoi donc à l'époque je travaillais avec au studio de Papis La Couleur mu nekkoon Gueule Tapée donc ma liggéey ba ma période boobu muy tombé muy desoon 3 mois avant examen yi donc j'avais de l'argent ma encaissé donc j'avais le choix entre fay samay 3 mois ak dem defaat ay son donc comme le directeur ba may inscrire laa ko waxoon ne ko man taxalekat laa damay dem taxale li ma am ma ñëw fayal sama bopp donc parfois amaana dinaa gën a yéex a fay ñenn ñi quoi mun a mënoo t'inquiète je te donne jusqu'au 10 maa ne ko d'accord kon boobu dina baax naa ko mën a gérer léegi ma dem defar son yi j'ai fait Jotna j'ai fait Baatu Mbedd j'ai fait Kenn Bonul 3 sons yooyu noonu moo tax underground bi nit ñi xam en fait c'est ce qui m'a vraiment permis ma exister en tant qu'artiste léegi nag après nag mu des nag fayum école bi mu ñu toog ba le 5 jot directeur bi ñëw ci biir classe bi quoi genre man maa fayagul woon quoi ci biir classe bi yëpp ñëw ne pourquoi yow tax fayagoog lii nangam sangam genre bëgg généraliser ñëpp quoi ñi fayagul nañu quitter classe beeg nangam sangam ma jug yëkkat sama loxo ne ko man maa fayagul ci classe bi yaakaar naa mu ne ma waaw Sagna yaa fayagul ma ne ko mais yow bi may ñëw inscrire dama la waxoon ne parfois dinaa yéex ba le 10 parce que man maay fayal sama bopp. mu ne ma non tu dois quitter la classe nangam sangam mais am nga man damay joolaa boo xam ne fierté gi daa bëri si man lool. mu jug génn je me rappelle monsieur Bernard Bachir actuellement fa lay jàngale ñu bokkoon classe actuellement il est professeur à Sup Info il y avait aussi monsieur Bernard parce qu'il savait que j'étais un élève brillant ci li ma doon def côté design ak yooyu noonu ñoom ils ont même proposé de payer pour moi maanaam le professeur a proposé de payer pour moi quoi ma ne ko non grave man damay bàyyi. D'accord. Parce que c'est juste une histoire de principe
boobu mooy dernière année ma jàng bi ma bàyyi ne comme musique bi laa jël sama xaalis def ko ci musique bi dina ma jariñ dina ma dundal. Sub Info joué naa leen plus de 4 ou 5 fois te biñ may fay ñaari mensualité yi ma leen ameloon 65000 la woon laa leen waroon fay 65000 francs. d'accord Sub Info dañ may fay nañ ma 300000 fay nañ ma 400000 pour ma ñëw jouer fa. donc yàgg léegi maanaam li ma leen waroon fay lekk naa ko lekkaat ko saa bu fi ñëwee damay dem direction bi dem seeni directeur bi mu ne ma Sadia non mais je suis fier de te voir ba rek waxoon naa la ko dama koy def en fait loolu pour man ça a vraiment été une source de motivation quoi 65000 moo tax ñu daax mais léegi ku ma bëgg a gis foofu di ma fay xaalis bu lu ëpp loolu pour gis ma foofu donc loolu mooy àdduna rek